jeewu leen dig na li yéene kaay yi xëyee tey laa di fas yéene ko Faram Faccé ubbil bu journal bi Le Soleil la ñu koy daal di doore ak élection législative yi ñu daal di dëgmal tey daal la ñuy dal di def virage gu mu ci wàllum campagne yi ubbil mu journal bi nga daal di fay fekk photo Ousmane Sonko tête de liste kasaalika moom moomee di Maguette Sène tête de liste kasaalika Amadou Ba Macky Sall Barthélémy Dias ak keneen ku ci mel ni Abdoulaye Sylla mën la tey daal mooy seenu bés gu mucc ngir ñu mën a convaincre askan bi ana kan la ñuy woteel dinañ ko xam en tout cas daal le 17 novembre 2024 ca ngoon ga dinañu xam kan la ñu woteel moo xam Pastef la wala Sam Sa Kàddu wala keneen ku ci mel ni Abdoulaye Sylla yéene kaay ne ñi ñëpp soo doon limee tey ñu ngi ci réew mi di campagne wante bu dee Macky Sall moom campagne en ligne lay def waay ndaw samba ndaw connexion gu doy ki connexion am doyoon ba mu jàpp jabaram di ko dóor moom la yéene kaay daal di xëyee bil yéene kaay daal di dabuwaat journal bi di libération ne moom directeur Aliou Badara Mbacké ñu toppoon ko ci wàllum dóor maanaam toroxal jigéen mu nekkoon jabaram goo xam ne daka daan bun xatal maanaam violence conjugale affaire ga mbir ya daal dinay leer tëj nañ ko lu toll ci 45 jours inna lillahi wa inna ilayhi raji'un leneen la ca daal di yeesati mooy amaan goo xam ne toll na 10 millions maanaam 1 million francs CFA lañ ko daal di amaan moom Aliou Badara Mbacké te kat kaay ma xamal la mbir mi yemul foofu daal na ciy tegat amaan goo xamante ne nii moom ci boppam dootul nekk ab médecin fii ci Sénégal xanaa vétérinaire bu tee ñi ko doon jàppale moom yoon ci boppam daane leen daan ñaari ati kaso yoo xamante ne ñi ñoom duñ ko tëdd wante daal ci suur si la ñu daal di nekk libération ne ba fu ñuy waxee ak yéen nii jabaru ndaw si moom mu ngi ci loxo yoon la ñu koy toppee mooy siiwal ay vidéo yoo xamante ni tegu ko fenn ci yoon moo tax ñu daanoon ko ñetti ati kaso yoo xamante ni moom mu ngi ci prison bi ak lu mënti demee daal nañ xam ne moom mi nga xam ne moo nekk rakam mu ngi wallu te mu ngi woote mu ngi bind ay lettre ba ci président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bil yéene kay dem ca Vox Populi nga fekk fa nataalu Barthélémy Dias Farba Ngom ak Ousmane Sonko ki la di Tahirou Sarr ñoom ñett ñooñooy démb ku nekk la nga waxul sa waay denka fàtte diggante Ousmane Sonko ak Tahirou Sarr mbir ba mujjee na ci débat public moom Tahirou Sarr ci boppam dem daal yekk na Ousmane Sonko lu mel ni kateme ba noppi nag di wax naan aw ma problème benn yoon ak moom Ousmane Sonko ca la xam leeli tax Ousmane Sonko di ko wax lim koy wax mu ne moom Tahirou Sarr du topp ci ginnaaw kenn di ko maral ay tànkam loolee moo tax Ousmane Sonko mel ni ku ko mere bil yéene kay Tahirou Sarr bu dee xam-xam ëpp ko bu dee doole ëpp ko xanaa kay lam bëgg moo ñu daal di jàkkaarloo ci ab débat public boo xamante ni ku nekk la nga xam ci wàllum xam-xam ci koom-koom moom mën nga kaa indi boole ci di xamal askan bi amul problème ak benn homme politique rawatina ci coalition Diomaye président mu ne mu nga fay faaq dajekki tànkam gënul benn yoon te mu nga ca biir ki nekk ci biir mbir mi di wax ay waxam moo di Barthélémy Dias mu ne fi mu nekk ni Ousmane Sonko la mu bëgg mooy saboter suñu campagne ñu nekk ci jeexantal gi wante na xam ne duñ ko ci bàyyi te fi mu nekk nii pare nañu ko te gëpp ngir daal di koy tànkaafu moom Ousmane Sonko ci boppam keneen ku koy sañaa footi mel ni waa Sam Sa Kàddu mel ni Bougane Gueye Dany moom ci boppam nee na Ousmane Sonko fi mu nekk nii la mu bëgg moom na xam ne mënul nekk yéen askanu Sénégal su ngeen xooree ba jox majorité li nga xamante ni mooy pouvoir bi maanaam majorité assemblée su ngeen ko defee lépp loo xamante ne fekk na leen ci na ngeen xam ne yéen a tooñ seen bopp te su boobaa trop tard lay nekk kon kar leen liy raam ci ñag gi la jëm ku mel ni kuy wax loolu di Farba Ngom dëmb daal moom da dinay defi Ousmane Sonko wax ay waxam te sañaafoti ak Macky Sall moom Farba Ngom nee na bu dee nit ku bon dëgg mooy ki topp Macky Sall kon nañ xam ne moom ca la te du dee sax ab délit la moom nee na kon dina ca nekk ndax du bàyyi benn yoon di topp ki la nga xam ne mooy Macky Sall moom Farba Ngom dem daal wax na te nee na Ousmane Sonko aw ma benn compte boo xam ne dama koy rendre benn personne yaa xam foo monti bokk koo monti nekk nañu xam ne Sénégal du ab zoo babi wala pari foot Farba ma ne la Farba ci boppam dem daal nee na képp koo xamante ne wax nga ne lii mooy nekk dernière campagne u ki la di Farba Ngom waxoo dëkk moo ko wax de Farba ci boppam waaw ci waxaate kay waxam ba noppi di accuser président Ousmane Sonko njiital Pastef mooy Barthélémy Dias ubbil mooy yéene kaay Les Échos xëyee ko moom nataalam di meeru Dakar muy Barthélémy Dias la mu daal di yekk Ousmane Sonko mel na ni que tamit nee na daal bu dee sacrifice la bokk bu dee deret la bokk du ko amee fii ci Ndakaaru waa baax na yéene kaay daal di jàllaat ba ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoñ fa la ca Saint-Louis mu nekk violence yoo xamante ne amoon na ci diirug élection législative yi ci biir campagne yi ma ne la ñu toll woon ci 81 yoon da leen defeere le 1er décembre lañ leen di te auzu billahi mina seytaani rajim yal na yàlla musal ci kaso lafal ñu cat boole ñook ay nit ñu baax incha allah bu leen fàtte abonné partager like commentaire wax ñu seen xalaat jaa ngeen jëf